réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. waaw tey nag li ñu bëgg a waxtaanee mu nekk ne sénégalais yi képp kuy voté ji muy patriote yi muy képp ku gëm projet bi bul sol lenn luy wane ni yow fii nga bokk. S'il vous plaît, partagez le live le maximum s'il vous plaît. bul sol luy wane ni yow fii nga bokk, bul wane benn insigne. C'est une fête, solal sa lu rafet nga xëdd comme nuñ ko waxee voté ji ñu ndogu daal di jubilé. kon waaye it nañu jàngal nit yi ni ñuy voté, ndax primo votant yi dañoo bëri ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñu jëm. mooy ñi nga xam ne dañuy doogoon doorteel di def seen première épreuve la pour ñuy voté. kon loolu lu am solo la. vote moom lu simple la, mooy que yow fexeel sa carte électeur nga yor ko, nga xam bureau bi ngay voté. C'est très important ñu ibbee ko comme yéen ñuy commandé, nga xam bureau bi ngay voté déjà day nekk ci sa carte. nga teel a jóg dem rang, bañ ci boole daray wax. sécuriser vote yi nag damay dégg ñu di ko wax. sécuriser vote bi nekkul voté ba pare yendu ci école ba di tali loolu mun na indi ay problème. ñi nga xam ne élection neexu leen wala bëgg nañ indi ay problème ñu naan waaw nañ dégager centre bi, su ko defee bu ñu dégager centre bi amatul benn représentant bu fa nekk, bu boobaa fa la ñuy profité def seeni mbir. mooy que yow mi ci sa yoon nekkul di citoyen di patriote, boo voté ba pare mën ngaa dem quelque part bañ a encombrer école bi, bañ a indi foofu lenn luy wane ni lii mën na indi bruit wala dara, balaa ñuy sukkandiku ci loolu ne léegi dañuy génne nit ñi parce que dañoo voté ba pare nekk fi. su boobaa ñoom mën nañu profité ba def li ñuy def. kon sécuriser vote yi baax na, mais nañu bàyyi parti bi am na organisation bu nga xam ne dina ko teg à la place. loolu lu leer la, loolu dina doon seen mission te ñooñu danañ ko mate. bu ñu voté ba pare ñu am confiance. sécuriser vote yi du tax nga toog ca école ba ne fa regroupé ko encombré fa ba ñu naan ñii kat dañ fee ñëw encombré kon dañuy génnee nit ñi nangam yooyu yëpp mën nañ ci profité ba def lu nga xamante ni du bëgguñu ko woon. kon tamit même sécuriser vote bi aussi war nañ xam la manière buñ koy defee. C'est très important. ak ñan ñoo ko war a def. C'est très important. vote bi tamit lu am solo la, mooy naka lañ koy defee. mooy it da ngay tànn boo ñëwee ci bureau de vote bi da ngay ñëw ci table bi ki nga xamante ni moom mooy président bureau bi, wala boog ña fa nekk ñu ngi ci table bi toog. soo ñëwee automatiquement di nga gis ñu teg bulletin yi, dinañ ko teg ci kaw table yi rangale ko. comme 19 candidats la ñu am, je pense que 19 candidats la. 19 candidats yëpp di ngeen leen fekk seen bulletin ci kaw table ci. yow nga jël waxoon nañ ni nag élection législative yi bii passé conseil constitutionnel waxoon na ni 47 yi bañ nekkee 47 liste waxoon na mën nañoo jël 5 pour gagner du temps. waaye nga jël ki nga bëgg a voter muy jomaay bi, muy kii bu baax bi, bulletin wu projet bi, bulletin buy sauver Sénégal, muy jomaay fay moo am sikkim bi, comme ni ko sama xarit Cheikh Bara Ndiaye di waxee. mooy borom sikkim bi moo am sikkim bi nii faas yi, nga teg ko ci sa kaw, féetale ko ci kaw. boobu ngay voté nga dugal ko ci biir. boo duggee ba ci biir mbañ gàcce bi mooy li nga xam ne moom mooy genre pukus boobu ñuy def, genre case boobu ñuy def, luy wane ne le vote est secret. foofu ngay dem nga jël bulletin jomaay fay bi mooy borom sikkim bi, bulletin jomaay fay bi mooy borom sikkim bi. waroon naa koo yor fii. nga dugal ko ci biir enveloppe bi. waaye dama lay wax yow mii doog a voté, wala yow sama yaay bi nga xamante ni xëy na njàng mi soriwul, xel mi day naax, partagé la wa live bii am na solo li may wax. yow mi nga xam ne aussi pression bi jàpp na la, yàkkamte ngaa voteel Diomaye, daan nga ko xaar 2021 ba léegi ngay rêvé bis bi. émotion bi mën na laa jàpp ba nga yàkkamti ba jaawale bulletin yi. bum la dal mukk day, ndax sa carte boobu mën na am moom mooy tax ñu gagné premier tour. ndax premier tour la ñu soxla, ndax dañoo joxe Ousmane Sonko kenn musul weddi ay waxam, mësta wax nit yu ko weddi. kon ñun bu ñu mës a toxal ay waxam, te moo ne bu élection yi jotee midi ñu duma leen. kon nag sa waxam boobu pour mu doon dëgg, pour ñu dëggal ko ci ñun la des, ñun patriotes yi. il faut que ngeen comprendre li ma bëgg a wax. mooy ko Ousmane lépp lu mu mës a wax dëgg la. midi dañoo war a xam ni ñun ñoo gagné. te lii tax mu am
mooy ñu respecter charte yi ginnaaw bi ma leen waxee sécuriser vote yi nan lañ koy defee ak ñan ñoo ko war a def ñu bàyyi xel parti bi jox leen confiance ñu bañ a encombrer bureau de vote yi gannaaw ba ñu voté ba pare ba fay indi ay ba wala boog ñu fay provoquer lenn parce que mën nañu faa provoquer parce que ku wóor da ngay gaaw a mer mën ngaa ñëw ci bureau de vote ci école yi voté ba pare ne fa ngay yendu parce que tu n'es pas habilité kenn santu la yow nga yendu fa kenn waxu la yow sécuriser le vote bi organiser wuñ la waxuñu la nan nga koy defee nga taxaw fa bëgg ko def par ta propre volonté ak sa xër ñeneen mën nañ la faa fekk tappaas la coow am bureau de vote boobu ñu arrêté ko te bu boobaa ngeen xam ne bépp incident bu am ci élection yi ñun ñooy perte ndax ñooy gañe fépp askan bi ñun lañ àndal El Malick Ndiaye wax na ko démb bi ñu ko invité xaw barki démb ci 2STV nee na borom caq dafay mayoo xëccoog borom baatu neen projet bi dafa leer projet bi dafa set projet bi dafa sell projet bi moo gën ci askan wi te kenn du ko tilimal ku amul sa projet yaa xam toogal amoo projet amoo programme wala programme 7 pages nga am ñun dañoo yor projet même bu ñu xolli la nag kenn du ko taqal suuf dañ koo xeex depuis très longtemps ba heure bii ñu nekk ci fin bi du ñu nangu benn nit bu tekkiwul dara di ko yàq kon nag parce que tamit fa yow egg du mën eggu fa tam képp ku mën a wax ba yàq yow mi mën a wax waxal ba defar fa lañ toll kon boo duggee ci biir mbañ gàcce bi émotion bu mu la jàpp bu la tiit jàpp bu la xër bu ëpp jàpp bu la yàkkamti jàpp bu la ñàkk xam jàpp ba nga jaawalee jomaay bi ak beneen moo tax da nga koy teg ci kaw nga jël enveloppe bi yeneen i def ko ci mbalit maa ngi foofu ñu tegal la soriwu la boo xasee ba dugg rek jomaay bi xoolal sa loxo bi képp ko nii séparé koog yeneen yi parce que moom ñoom du benn jomaay baa ngi nii ci kaw léegi yeneen feuilles yi nii nga koy tegee jomaay baa ngi nii ci kaw gis ngeen gis ngeen xam nga yeneen feuilles yi laaluñ jomaay bi jomaay baa ngi nii ci kaw danga koo ber ndax moom ku nu ber la ndax kon dossier waroo leen ko laal ak yeneen yi jël leen bulletin jomaay bi ngeen téye ko seen loxo ndeyjoor bu ngeen ko téye seen loxo ndeyjoor yeneen yi nag beneen comme jël ko mënta ñàkk te ngeen séparé seen baaraam bii ak jomaay bi yeneen ñetti baaraam yi ngeen dese ñaari baaraam yi ngeen téyoo ko jomaay bi ci kaw yeneen ñetti baaraam yi ngeen dese nii ngeen keppee ko yeneen yi ndax daa mënta ñàkk ngeen dugg ba ci bureau de vote bi ñii rek ngeen di def xoolal bu ngeen di sànni yeneen yi xoolal nii ngeen di def nii xoolal lan la joteeg jomaay bi jomaay baa ngi ci kaw nii rek ngeen koy roccee ni nii xoolal mbalit ma léegi kon jomaay bi ngay desee ak enveloppe bi ndax enveloppe bi yaa ngi ko tegoon yaa ngi ko keppaale woon moom jomaay bi damaa bëgg ngeen déglu ma de enveloppe bi yaa ngi ko damaa bëgg ngeen partager bii ndax nii mooy fee bi maam Fatou maa ngi koy sant di ko gërëm moo tax internautes yi kenn du ñoom moo ma fàttali lii ne naa rappeler nan la ñuy voté kon maam Fatou Faye maa ngi lay sant di la gërëm kenn du yow jomaay baa ngi nii ci kaw ak enveloppe bi nag doo ko jomaay bi wul teg dara ci kawam enveloppe bi da nga koy ron ci suufu jomaay bi diplôme yi nekk yeneen bulletin yi tegu ci kaw ci suufam kon jomaay ba tey moo ne ci kaw ndax dañ koo ber nga ibbi enveloppe bi jomaay bi ba tey sa loxo ndeyjoor laa la ko téeloo ndax mooy bu sell bi mooy bu ñu protéger bi mooy bu ñu aar bi sonn ci ñiy dee ci ñiy exilé ci ñii ñu dóor leen balu bopp ñii ñu damm seen tàkk ñii ñu tëj seen bët ñii ñu tëj leen ci kaso bi ñii ñu torturer leen ba seen àdduna yàqu ñii ñu yàq seen ngóora ñii ñu sànni leen ci géej gi bulletin bii moo taxoon ñu koy xeex kon bul dem ba ci biir mbañ gàcce bi di émotion di la jàpp wala tiitaanga di la jàpp wala yàkkamti di la jàpp ba ngay voté noo xam ne day nul wala du am solo wala ngay dugal beneen bulletin kon nga téye jomaay bi sa loxo ndeyjoor nga ibbi enveloppe bi nga dugal jomaay bi kon nag comme dugal nga jomaay bi mooy neel alhamdulilah ndax xeex moo tax nga dugal jomaay bi ndax dañ ne woon jomaay du bokk Sonko du bokk lu tax ko ci moom du bokk kon nga sant yàlla gërëm sa peuple askan bi gërëm sa bopp yow sénégalais bi xam ne yow tax nga yow loolu mën a am nga dugal jomaay bi boo ko dugalee nag kenn ndax enveloppe bi am na kow waaye kenn tappaloowu la ko xër nga nag patriote nga dangaa bëgg da ngay parce que wóolu woo Macky Sall yaakaar nga ni sax mën nañu koy ko fekk foofu rocc ko dugal fa keneen waaye déedéet kenn kolloowu la enveloppe bi billaay bu ko kol de dugalal ma jomaay bi ci biir enveloppe bi bulletin bu sell bi projet bi jàppal ni yow projet bi nga yor te yaa ko war a sauver jour élection yi nañ jàpp sénégalais bu nekk na jàpp ni yaa yor projet bi te yaa ko war a sauver say loxo la projet bi nekk képp kuy voter leen jàppal ni projet bi yaa ko yor sa loxo te yaa war a tax projet bi yegg yaa war a tax mu libérer Sénégal
yaa war a tax Sénégal naat su Sénégal naatul ci yow la waxuma la sax xalaata votel keneen mais vote ñu rek yow sellal ko mooy dugalal dépôt bu bulletin Diomaye bi xër bu mu la jàpp bu la lenn jàpp ba nga sa làmmiñ bu ko utiliser ci biir kii bi ci mbañ gàcce bi bu ko utiliser amoo tuflit amoo làmmiñ réflexion bu mu la jàpp ba nga naan xam nga dañ koo tàmm envoyé déedéet mukk ci àddina dugalal ma ko ci biir yaa ngi nii ak enveloppe bi bu mu jege sa gémmiñ bul fóon bul raay sa xel di dem sax nga koy mar di kepp bul keef loolu dugalal enveloppe bi nga dugal sécuriser ma ko voté nga génn ndànk ñëw ba ci siwo boobu wala siwo lay doon wala affaire boobu am genre mel ni condamné tamit yaatu nga dugalal ma ci enveloppe bi boo defee lii bu dee am na lu ma bàyyi yéen ñi may seetaan yéen a ma gën a xam ngeen fàttali ma dellu si wàcc ndax dafa war a leer de ndax yéen internautes yi ak yéen ñi di ma seetaan yéen a tax man may wax ndax lii may wax ni bokkul woon ci li ma war a waxtaanee waaye yéen a ma ko fàttali te muy lu am solo te nag dinaa koy fàttali bis bu may def live ba may pare dinaa koy fàttali ndax bu ñu jàppee ni ñun ñëpp xam nañ rek erreur mën naa am ndax primo votant yi dañoo bëri ci élection yi te ñoo ko war a gañe nga ñëw ba ci loolu di nuroo condamné nga dugalal ma ko ci jeex na sa jaan wàcc na la nga waxante woon ak askan wi def nga ko la nga waxante woon ak Ousmane Sonko def nga ko wàccoo nga ak sénégalais yi kon nag gars yi lii laa ne woon il faut ma leeral ko avant ñuy dugg ci waxtaan bi te muy lu am solo te bépp bu ñuy laajati balaa ñuy tàmbali dinañ leeral lii mooy comment voter mais nag après ne pas encombrer les écoles s'il vous plaît bu ñu encombrer écoles yi ñuy voter ba mën naa indi ñuy annuler naan ay waaw école bi comme daa amoon ay coow vote bi dafa amoon ay perturbation xam nga seeni tappale kon nag nañu bàyyi les voix autorisées muy parti bi ñoom dinañ désigner dinañ xam comment sécuriser les votes nan lañ koy doxalee ak nan lañ koy déléguer ak nan lañ koy organiser parce que parti bu organiser la muy Pastef te ay responsable te coalition Diomaye it gis ngeen kàngam ya ca nekk duñu ay gan ci élection muy ñoom Mimi Touré ñoom xoolal kàngam yi fa nekk xam nañ comment faire pour sécuriser des votes xam nañ comment faire pour naka la ñuy def ba sàcc gi dina dakk kon nañ leen déglu programme bu ñu teg ñu ànd ci ak ñoom bañ a jël sénégalais bu nekk ak xërëm bëgg ko defal sa bopp mën na indi saafara bu jur jàngoro je pense que j'ai été clair